bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba su ngeen dégloo tey ji nu la bire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax su ngeen dégloo tey ji nu la bire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax kuréy bay damoo ne gum ndayam ba bayam bu baax nu sew tay damoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ni yaaram yaam ti ko dañuy feddale ti cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom de kon léegi noo ngi moy ndeye fër yaag naa fiq yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare kasat di way ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya waxti ko te ak cant war nam jaam de yàlla ni faskuru te cantay waral ndolleen nanuy mel ni ñuy ngëroo te mun war na bépp jaam de yàlla ni fasbiru te daw jëm ci yàlla gën de yàlla ni infiru ku daw sant mu ñam lool sunuy nawle am ti ko te wallaahi fas naa yéene man muy ji ahmadaan donuy xayri xalqillaahi aqni muhammadaan te doy loo ko wëndis ñëpp tey xeñtu lamada digal yal fandoo taalif yi tey tagg ahmada ku koy yoxombal ne leen ko man maa ngi jàpp ko te def were kaanam wow damay way di werweri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di warwari su may bëgg a miis ronkoñ yafar yol di carcari samaw noon di dog saa fi duy jaaxaan di ferferi ma def waaju wéet joo xam ni wettal waraw na ko waxal gaay may gote ka duufee ci ay taggam ne leen innakum hum yun watum mun maan bakam melaw gumba sabidil gaay njaccaar bu leen gëlëm dexel leeni jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum dumoo gën palam tuy lamba tuy wéy ba tekki ko te waykat wa daa way Mustafa mët la jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wéy te man géej ga muy duusoo ca max naa yàlla ko fay li ngeeni wolof moo te ma def koy arab yu rëy te Bambaay wolof su bépp yaaram ba gëtti ko bu yawmal qiyaame bab arab puukare waxamam dana wax Sëriñ Tuuba lu tax ab arab dem turubu wala bëgg bëgg yaaram ak waxi yëpp a yama lu jukki rasuulillaahi baatim ba tab xorom dana xelli meew moo xam ni yaaram ya sawti ko xanaa yërmande tax tey lu xëy wax ya tàggaloo dogoo nag rasuulillaahi lammiñ ya taqaloo ndembaa xam nga moo tax alxuraan wàcc toggaloo di yaaram ya maamam yay Quraysin di callaloo li lee tax ba furxaan gën di yaaram ya wattu ko talam mi ñu Muusa tax ba Tawreet daf xorom talam mi ñu Iisa tax ba Injiilu dib cërëm Sabuura taxoon Daawuda lammi wa mel ni lem su daa jàng nit ñeeg jinne yeeg rab yi ba ku gëm ku xam lii ma wax doo soxla way kat ba gëtt ko dexu kayre man laa naane ak Babacar Sadiq ndeñoo xuus ci géejug Bamba bay xelli ndox mu neex sëriñ bee di géejug yàlla naxtil ba mel ni ñeex sëriñ boo lëmbaajey mbooti biiram mu andi teex sëriñ Bamba moom saayir sa baatin ba yàq ko lu door ndaw du mer la mag mënul gantali dëkkam
amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ji waa këram deful xëj ji buy jël zaahiram sange baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum zaahiram ak baatinam dara yàqu ko ritax naa la baxtam yàlla yow waa ji may dewal ndegam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dib géwél ku sempal de sellal na tu ko moom bëlëb de dul ci mbokkam ya ma jaambur ya ma gaa yi koy digal ma jébbal ko saa mbir def muritam te topp ko naka yi jug di mbër moo xam ni mbër yépp weg na ko dëddu Bamba gaak diineem ga bi jaaba yokk ko te diineem nga ak maandoom nga am ba yàpp ko te xam-xam ba ak sellam nga sañ-sañ ba yàpp ko borom saahir ak baatin la moo tax na topp ko li lee tax ma wuute gaa yu rëy yi sewal wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf sëriñ bee fi feeñal deex gu gànnaar ya am ti kom dogoon nag melaw Seex Bamba ma ku wolof du feeñ ndemoo melaw yónneen ba waa Makka daa ko jiiñ Muhammad rasulillahi ngir aw banam la xeeñ dadaa la ay daay defat lu be yaa gi feeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ni seen maam ya am ci ko adduniyaa ngi mel ni fel ci moom ba te dañu teeñ waroo may te dañ xàmmeewule nag waroo mi teeñ li lee tax mu daa tuub loo damee nag ma xaaliteem ku mel ni ku am léeg moom na leen wóor ni yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la til la ko amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus mbaa te xaalis mbaa bëy ak xar na nga gileem la daa buub di jox ñay laaj du koy nettalee këleem fu waamew nga neelam sippi buñ seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu foog loola jox la ko melo Bamba waa xar baax ya jaaxal na gaa yi biir ba ñoñ kaw ña ak ñoñ suuf ña naa yàlla yaa di buur li lee tax wolof yaak naar ya way baaxe yépp buur di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur na leen wóor ni Bambaay waa mekum soppi ko gisal saa yi ras gaayam ya daa war ci naanu góor mu teg ca wotoog luy naaw Suleymaan dara ci nguur ñu naa déet mu jël waa Mbakke def nen ñu di li ngeer mu far xotti Mbakkeek Daaru ay penc yuy bangeer saxaar gaa ñi dem Tuuba te daw tel ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbakke jàppoo xëlëf te ñoo yey ni Mbakke aaye bur yàlla moo ko def ku def bay gannaawal Bamba nee leen ko moo di def surtout bul ba dee dem naari jaanam ya matt ko faral noppi yow Muusa gine gumba ràññewul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gimmewul borom xol bu gumba raw borom gët yu fettagul yëral xajji laa tax maa ngi fa wooyi xol bu marmaral mu ne fu la wamat kooka ngir tumba yorti ko jullil nag ci yonneen gën di kuy doomi Haarimi te mooy baayu Ibrahima tey baayu Qaadimi te moo tax boroomam bindu koy doomi aadamin alayhi salaatullahi ba'dun bi xaatimi ma'al aali wal azaabi yaaram ya wax na ko allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimi wa sallama tasliman